ngi commencé dal parce que ñun bu nekkoon da ngeen ñoo jege sax du garaaw maanaam ay 50 41 mais ñun ay 200 yéen ay 37 am na ñoo xam ne ñoom amuñ sax nag xaaral mbaa yéen ngeen ne xiir gaa ngi dal bu baax barki Serigne Touba xiir gaa ngi dal bu baax barki Serigne Touba xiir gaa ngi dal lii du combat beneen bi ci topp yow Adamo yow moom yow fene la nar a yàq yow résultat yi ngay joxe xanaa yow Adamo bureau de vote yaa ko fa def yow ban Europe ngay wax yow yan bureau de vote ngay joxe yan résultat ngay joxe yow kan moo la informé yow gàcceet tey gi la nar a dal yow naroo nelaw tey yow doo tey dal def nànk ba xam yan résultat ngay joxe ak kan moo la informé est-ce que gars yi naxuñu la est-ce que yaa ngi dégluwaat bu baax information yi ngay joxe yow teel nga génn de teel nga joxe information de ragal naa na nga ñàkk a reer tey ragal naa nga am gàcce lool boo reppee parce que lii ma gis muy ñëw nii barki Serigne Touba Mbàkke lii du combat xel a ngi commencé dal parce que ñun bu nekkoon da ngeen ñoo jege sax du garaaw maanaam ay 50 41 mais ñun ay 200 yéen ay 37 am na ñoo xam ne ñoom amuñ sax nag xaaral